erreur bi nañ ko moytu bu dee danga ko daan def nañ ko moytu xam ni jaamu yàlla bu dee du noonu la ko yonent bi jàngale rek sallallahu alayhi wa sallam perte lay doon ci yow. da ngay gis ñoo xam ne buñ jullee ba sëlmal asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum da ngay gis ñu teg seen loxo fii ne nii di wax ay mbir di wax après ñaan. gis nga ñenn ñi nga gis ñu nii la ñu jël seen loxo di ci bind ay mbir ñenn ñi nga gis ñuy bind ay mbir naan nii ñenn ñi jël def seen bëti nii ñenn ñi dugal seen bakkan ñenn ñi def ay mbir ñenn ñi laal seen tànk bu ñu sëlmalee lii yëpp ay bidaa la yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam bul ko mës a def ndax au lieu que nga ciy am tiyaaba sax bàkkaar nga ciy am ndax yaa ngi jaamu yàlla ci façon boo xam ne yonent bi yàlla yónni woon te wóolu ko defu ko kon nañu yem rek mooy ci jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee bëgg nañu yowmal qiyaama dugg aljanna yàlla na yàlla musal ñu safara dugal ñu aljanna allahumma amin ya beneen erreur mooy nit ñi seen tànk yi bu ñuy julli da ngay gis xoolal tànk yi bu ñuy sujootee dañ koy yëkkati nii ñenn ñi dañu yëkkati gis nga ñenn ñi def nii gis nga nii la ñuy def tànk yi da nga koy def nii waaw ñenn ñi def nii donc yi yoon nañ koy éviter tànk yi da nga koy seere nga daal di koy samp da nga koy seere mooy comme nii gis nga ba pare teg ko waaye du nii nii baaxul wala nii donc yii yëpp nañ ko éviter insha allah yàlla na yàlla déggloo ñu diine jéggal ñu suñu bàkkaar boole ñu min ahli jannatil firdaws allahumma amin ñu bari dañuy def erreur yi bu ñuy sujjóot booy sujjóot sa loxo yi fii nga koy teg gis nga da ngay kii tuuti loxo yi nga daal di sujjóot nii da ngay gis nag ñu bari bu ñuy sujjóot loxo yi fii lañ koy teg fii rek yóbbu jébi nii gis nga fii nii di kenn du teg loxo yi fii loxo yi da nga koy avancer ñenn ñi loxo yi fii lañ koy teg gis nga daal di dem sujjóot li erreur boo xam ne war nga ko éviter loxo yi booy sujjóot da nga koy teg fii waaye kenn du teg fii loxo yi wala ci ginnaaw yal na yàlla déggloo ñu diine jéggal ñu suñu bàkkaar allahumma amin ya rab